association AFAT di jigéen ñi nga xamee ni ñoo nekk fii si diwaanu Thiès te yëngut ci li nga xamee ni mooy art culture de façon générale ñoom ñoo woote tey di lancer li nga xamee ni mooy seen association bi ñu tuddee ko AFAT mu bokk ci mag ñi nga xamee ni ñëw nañ déplacé wu ngir jëmmal leen ngir doole leen aussi suñu papa Ndiamba Sène di artiste boo xam ne aussi dootuñu ko présenté ci réew mi mais aussi dootuñu ko présenté ci diwaanu Thiès mu nekk modérateur quand même di koo xam ni médiateur la wax dëgg yàlla di ndaanaan ci art ñu am mbégte papa Ndiambé dajeeg yow tey fii ci lancement wu association bi nga xamee ni mooy association AFAT. waaw Thiongaan maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk si turam ak santam di nuyu mbokku internet yëpp di nuyu waa àdduna di wax ne mbégte rek la ñu am ndax ñii bu fekkee ne suñuy jigéen lañu suñuy jerbaat suñuy rakk organiser lii dañ leen war a jege war leen jàppale war leen conseiller kon loolu moo waral tey suñu teewaay ñëw jàppale leen ci bis bi ba nga xam ne ni bu ñu geestoo di gis seeni càmmeñ waaw mu mel ni initiative bi loolu rafetlu la mais aussi am na responsabilité boo xam ne yaa ngi koy sàmm ci sa diggante ak xale yi guddi na terewul nga toog bàyyi sa yitte yëpp ngir bokk ak ñoom bis bi waaw mais noonu la war a demee fii waruma fee jógee tant que jeexul ndax bu ma fi nekkee bu ma fi jóge woon tey dara xew fi leneen dinaa am yaraange donc dama war a toog ba mu jeex ma xam li fi xew yëpp ndax jigéen ñi lii ñu def nii man dama ko rafetlu ndax léegi dama dégg ñu ne ñoom bëggatuñu dégg ñu ne ñoo ngi ketal nit te lii ñu def nii association de développement la ñoom mën nañ ci dugg def ci lu leen neex association bi mën na bañ a yem ci culture rek am na champ bu yaatu boo xam ne mën na ko exploiter mën nañuy def seeni création def seeni téléfilm mais mën nañu dugg ci transformation fruits et légumes ay yeneen activité yoo xam ne nii dina leen mën a jox xaalis ñoom normalement dañu war a am xaalis nii moo tax biñ ko waxee dama leen ci féliciter encourager leen saa bu ngeen soxlaa sama conseil je suis ouvert. Macha Allah. waaw alors initiative bi pour la première fois ñu gis ko fii ci Sénégal ay jigéen ay artistes comédiens yoo xam ni association des femmes artistes comédiennes de la région de Thiès la ay jigéen créé ko pour la première fois mu am ci Sénégal ban satisfaction nga am ci taxawaay boobu nga xam ne ndaw jigéenu Thiès yi am nañ ko non woon rek xam nga Thiès moom na ma yàlla baal li fi ne yàllaa ko def ndax tey mu neex mu naqari góor ak jigéen ñëpp benn lañu ay appartenance fii la kii bokk ñun foo ñu ci yooyu donc ñëpp benn lañu donc ñoom it lii ñu def nii jóg ne dañoo bëgg a dajaloo ñoom jigéen ñi taxawu seen bopp ba nga xam ne nii dinañu yaakaar ne dinañu mën a dund ci seen aar kon loolu dañ ko ku ne daf leen war a jàppale war koo rafetlu donc loolu muy initiative bu rafet initiative bu baax macha allah mu mel ni xel mën na dal parce que ñu bari dañ daan am tiitaange boo nekkee artiste boo liggéeyee ba war a jël retraite wala gàllankoor dab la da ngay nekk ci ay tolof-tolof wala jàppale dab la mu mel ni lii kon encore une fois dina dalal xel yi mboolem membre yi nga xam ne ñoo ci bokk waaw mais xam nga aar moom bu la kenn nax ni nga xuuse ci moom rek ngay tooyee bu dee da ngaa jóg pour fo mi di nga ci doyal waaye boo jógee yàlla rek tax nga jóg rek pour liggéey daan sa doole mel ni kuy xëy di dem bureau yàlla mën na laa ruus ndax tey nit ñaa ngi tukki ci aar bi nit ñaa ngi ciy tabaxi kër nit ñaa ngi ciy dawal ay oto nit ñaa ngi ciy sol lu rafet kon métier bu noble la boo xam ne nii kenn waru koo sàggane kenn waru koo fooye ndax liggéey la boo xam ne booy liggéey da ngay bànneexu dama toog di waxtaan ak sama benn xarit avocat mu ne ma vous avez un noble métier maître ay ne ma vous avez un noble métier ndax uute na sa liggéey ak sama liggéey dañoo uute man su ma solee sama robe taxaw
di plaider sama client benn tànk baa ngi ci kaso bi benn tànk baa ngi ci biti donc man su may plaider su may def sama liggéey ci stress laay nekk te man su ma nekkee man di tourner di jouer ci bànneex laay nekk donc kon c'est un noble métier différence bi boo gisee différence bi nga xam ne kon li ñuy def nii dafa am solo dafa am solo alors taxawaay bu ñu war a saluer la mais li mu ci gën a ëppal solo mooy unité bi nga xam ne jigéen ñi am na seen biir ñoom ñëpp ñu bennoo macha allah créé loo xam ni kenn ku nekk aussi am nga ci responsabilité boo ci taxawee mais li ci ëpp solo mooy ñu bëri dañ jàpp ne ay artistes ay daanaan daawuñu bennoo diversité dafa war a am seen diggante waruñu xajoo par contre gis nañu loolu vraiment loolu mu wuteeg li nga xam ne moom lañ ci gis tey non mais loolu Thiès da généralement Thiès looloo fi am ñun ñëpp benn lañu ñun ñëpp benn lañu góor ak jigéen ñun ñëpp benn lañu amul kii fii la bokk amul kee fee la bokk donc loolu moom fii moom yàlla dimbali nañu suturaal nañu ci loolu ni ci góor ñi ànde noonu la ci jigéen ñi ànde donc fii ñun ñëpp benn lañu waaw dinaa la may occasion aussi je pense que war nañ leen gën a taxawu rawatina ministère bi nga xamee ni mooy seen ministère tutelle loolu aussi du ñàkk am message boo xam ne moom nga bëgg a lancer pour ñu gën leen a dooleel xam ne indi appui boo xam ne xëy na dina leen gën a jëm waaw mais lii nga xam ne nii man chaque fois dama koy wax politiciens yi war nañu gën a xool sunu autorités yi war nañu gën a jàppale culture bi nit ñi ñu ngi def lii initiative la culture dafa laaj ngay def ay initiative moi c'est vrai je suis contre la main tendue di laaj mais quand même sooy def nit ku nekk ci tool bi di béy nga fekk ko fa jox ko doomu guro wala may ko kaasu ndox loolu day dolli njàmbaar waaye du caage nag dañoo nekk rek di tàllal loxo di tàllal loxo mais nag ku ne ci tool di béy nga gis ne kii jàmbaar la mu ngi béy di béy wa baax na nga indi benn kaasu ndox jox ko mu naan loolu bu amee it day gën a neexal liggéey bi waaw defe naa comprendre nga man fi may wax waaw donc nguur gi ñoo war a gën a xool ñii liggéey ñu jàppale leen mais yaakaar naa ak ñii ma gisee ak ñii dinañ jóg ci la fa xewoon démb. incha allah waaw incha allah am naa mbégte li ma la bëgg a laaj nii ba muy mujj toog ak yow de. Papa Ndiamé Sène laa la doon wax. ba ñu doon def suñu émission bi. waaw ma naan la fan nga nekk gëj nañ la gis. tey ma bëgg la laaj question boo xam ni dama naan la Papa Ass Diagne ban yëg-yëg nga am ci question boobu personnage Ass Diagne. non non mais man c'est vrai que man. je suis un comédien. man comédien laa. dama war di jouer. mais aussi dafa am moment yooyu yu bëri dama ko doon bañ suñ ma ci wooye it dama naan aw ma jot te it aussi dama nekk ci cinéma bi donc cinéma bi moo ma moyul woon waaw man je suis régisseur général de cinéma donc daf ma doon téye ci lu bëri du ma am jot pour def yenn yi mais maintenant non mais dañ ma woo expliquer ma kii bi ma xam ne lii c'est intéressant ma xam waa Evenprod xam ne ay jàmbaar lañu te liggéey naa ak ñoom am na lu ma liggéey ak ñoom ma xam ne ay liggéeykat lañu ay jàmbaar lañu c'est une excellente équipe c'est une belle équipe c'est une belle équipe une équipe technique ay xale yu yaru yu teey yoo xam ne nii foo kaf liggéey waaw jamais nga ñëw fekk ci plateau bi ñuy xuloo wala ñuy wer jamais soo ñëwee dañ lay tatagal dañ lay kii nangam lii pour rek te mettre à l'aise c'est de vrais professionnels moi j'ai fait beaucoup de plateaux mais vraiment c'est de vrais professionnels. alors richesse bi bari na que ça soit scénario bi réalisateur bi thème bi lan nga ñu mën a wax aussi en tant que ndaanaan ci art ci li nga xamee ne vraiment Evenprod boole nañ ko te lépp macha allah di enseignement bu am solo ci société bi ak aussi ñëpp xam nañ ni le mot bi rek xaalisoo quand même li nga xam ne mën na ko justifier bari non te ñoom boo gisee kii bi c'est le quotidien des Sénégalais le quotidien des Sénégalais ça boo ko ëndee nit ñi dañ koy topp ndax nit ñi dañ ci yëg seen bopp xaalisoo chaque fois nga génn nit interpellé la ne la telle histoire man la telle histoire ma ne ko mu ne ma du ma ko xam sax dañuy daje mu nuyu ma
poliment ne ma vraiment félicitations félicitations seen kii bi seen série bi véritablement félicitations mu ne ma tel kii man la histoire boobu man ngeen di wax noonu laa ko vivre donc vraiment ma leen di féliciter vraiment Ibou Guèye di féliciter toute l'équipe artistes yi aussi ma di leen féliciter ñoom ñëpp ndax ñoom aussi am nañu yar bëgg nañu te vraiment dañ ciy def seen kemt laay kattan kon vraiment ñu ngi féliciter ñëpp di féliciter ñëpp waaw. alors Papa Ass Diagne personnage yu Papa Ass Diagne de wutewul ak la en général personnage yi nga xamee ni moom la Ndiamé Sène doon joué père de famille boo xam ne dafay accepter lu nekk ku yëg lu bari ku ñëw tooñ ko mu sedd loolu aussi pourquoi à chaque fois ñuy gën di découvrir personnage waaw d'accord mais loolu caractérisation biñ ma jox la bi ma ñëwee dañ maa wax ni ma man damay nekk un Bawol fils de Bawol yoo xam ne dañoo xeex ba am li ñu am donc bi ñu juddoo toll ci jàng sunu baay dañoo yóbbu daara ñu jàng ba wàcc ñu indi ñu nag dugal nu ci dëkk bi dugal nu ci njaay ci commerce ñu yor ay boutique mbag di jaay ba am ay magasin sunu papa tàggat ñu ci loolu léegi nag ñu nekk donc ci loolu nag la ñu donc xam nga tam bu fekkee ne ku ñu nampatal tàggat la ci alxuraan ngay taaw war naa am noo xamee ni noonu ngay doxale pour mën a kii comme man maay taaw nag waruma aussi topp yenn affaires yi donc vraiment noonu la ko gars yi kii leneen loo xam ne vraiment lu ma rafetlu la wàccee si macha allah ñi ci nekk bari nañ gis nañ ci Assou gis nañ ci Modou Pousse gis nañ ci suñu yaay ko sam gis nañ la ci alors loolu aussi mu mel ni li ñu doon ñaan ak li nga xam ne yàgg nañ ko liggéey moo dina producteurs yi nekk Dakar aussi xaw a bàyyi xel un peu ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk Thiès waaw xam nga moom Thiès moom véritablement dafa am lu fi nekk loolu yëpp c'est le fruit d'un long travail d'un long processus ñun dañu yàgg bi ñu gisee man boobu maa nekkoon président commission formation Arcos bi ma gisee ni nit ñi bëggee affaire bi ni ñu bëggee foo tourner troupe yaa ngi juddu xale yaa ngi ñëw nit ñi di ñëw ma proposé bureau bi ne nañu def ay formation ay série de formation dañ daal ñëw centre culturel le matin ñu am ñaari corps 75 personnes ay comédiens ñaari corps jaxate day jël benn corps bi man ma jël benn corps bi ma joxe benn module ba midi jaxate jël beneen corps bi ma yoroon ma jël bi mu yoroon joxe waat beneen module donc noonu la ñu jàppee ak xale yi noonu la ñu jàppee xale yi ba tey macha allah ak jigéen ñi ñëpp macha allah ñu xam ndax théâtre science la dañ koy jàng lu ñuy jàngale université bi boo jàngul doo bokk te boo nekkee un bon acteur boo nekkee un bon artiste boo ko nekkee nga am béya bàyyi yëpp li mu laaj ci théâtre li mu laaj soo ko amee da ngay nekk un bon acteur de cinéma da ngay nekk un acteur de kii donc loolu dafa am téléfilm bi da ngay vraiment loolu dafay day yombal sax liggéey bi day yombal liggéey bi waaw alors papa mën naa wax de comme baak lañ koy tuddee dañ la gëjoon a gis lool ñu gisaat la ci xaalisoo public bi sénégalais yi nan nga dundee ak ñoom macha allah découvrir wala gisaat bi nga xamee ni gisaat nañ la ko ci projet bu mag bi nga xam ne mooy xaalisoo ban retour nga ci am ci sénégalais yi non mais les gens sont vraiment très contents parce que yàgg nañ dañ ci kontaan nit ñi dañ ci kontaan vraiment retour bu rafet laa ci am nit ñi di la woo ñii di la kii ñii di def ay lu ne da ngay dajeeg nit mu yëkkati alalam jox la ne serait-ce que lii ma sol nii sama benn doom moo ko jël ne ma am papa solal ndax gis naa yu mel nii ngay sol ci kii bi ñu koy wax maman moom moo jël lii ne ma papa ama waaw donc xam nga loolu dafa am nit ñi daal mënoo lu dul gërëm leen te lu ñu góorgóorlu woon war nañ ko gën a góorgóorlu boulanger bi ne sama koñ
booy bi daf ne saa bu ma ñëwee comme fa laa jënde mburu koor gi yëpp saa mu ne saa bu ñëwee lu mu soxla ci mburu jox leen lu mu soxla ci mburu jox leen ko su ma ñëwee bëgg a jënd sax mu ne non mu ne ñooñu bu leen ko defati lu mu soxla ci mburu jox leen ko te man ñaari mburu rek laa soxla ñaari camp mburu rek laa soxla mais loolu mu nekk geste boo xam ne ni daf ma marqué moom xam na ne am naa lu ma jënde mburu ndax depuis ma taxoo foofu laa jëndi mburu mais xam naa kontaan na ci man amul nu mu koy manifester mu ne kii bu fi ñëwtee bu leen ko jaay mburu jox leen ko lu mu soxla jox leen mais loolu dafa rëy ci man ndax moom xam na ne man am naa lu ma jënd mburu mais tu as vu le geste noble bi mu def. Très bien. waaw. alors papa pour finir mënu ma la bañ a laaj aussi. sa frère bi nga xamee ni yéen a nekk woon si projet bi. mais aussi ngeen bokk dëkk Thiès. doom ndoog dal ko. muy suñu frère Moussa Sène. Ndiawar Diagne. dinaa la may occasion tey aussi. du ñàkk am na loo bëgg wax moo xam ñaan la moo xam ceebu ñaan boo bëgg. def ci moom ak ndott bi nga xamee ni daal ci kaw. waaw li ma ciy wax rek du bari. ndax loolu ndog la fee mu ne jombul kenn kii nga xam ne nii moo yor réew mi muy président Diomaye jaar na fa premier ministre jaar na fa ñu baax ñëpp jaar nañ donc loolu rek laa am lu may wax xanaa ñaanal ko yàlla def rek mu jóge fa mu génn fa ci bu gaaw a gaaw ñu ngi koy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala loolu daal laay ñaan. xanaa manqué na leen plateau de xam naa du yomb tamit ngeen doon nekk tout le temps di jouer di nekk natt bi dal ko tamit. waaw mais ndog da nga koy nangu liggéey bu nekk da ngay ndog xam nga léegi ci léegi nii bi ñuy nekk nii toog nañu ba mu yàgg kii projecteur am bi fay noonu la àdduna tëddoo lu ñëw nag da ngay nangu ne lii sunu borom la ndogalu sunu borom la nga nangu ko jële ko noonu. loolu rek laa ci mën a wax. d'accord waaw. alors du ñàkk aussi man yëg naa ni macha allah ñu mel ni yow ak waa Thiès yëpp wax nañ ci lu baax ñii aussi ñu ngi ciy jéem pour yàlla teggi natt bi ñooñu aussi du ñàkk ñaan rek ñaan daal moom fi mu ne ñaan rek nañu ñaan waaw incha allah. jotagoo gisanteeg moom jotoo fa dem. déedéet demaguma fa waaw. fan yi xam nga liggéey bi tournage yi ma nekk moo tax waaw. alors ñu doon am mbégte Papa Ndiamé Sène. c'est pas évident. waxtu bu ñu dajeeg yow vraiment. bu la ko temps bi mayul sax nga yomb loolu. yow congaan yow sama waay nga sa yar ak sa teggin rek tax na man lii duma la ko nëbb je le refuse à tout le monde. man latewuma. latewuma je le refuse à tout le monde. mais yow xaw ma nu ma lay def boog sama relation ak yow la waaw donc may kontaan di leen ñaanal jàmm ñaan yàlla defal leen lépp lu ngeen bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullah. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.